asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi ngeen di nuyu bu baax di leen siyaare di xam ne rek jataay bi li ko waral dama am lu ma yónni sëñ Cheikh Mouhamadou Bachir mi ci mboolem bokki jullit yi bokki taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi muy kàddu yu mu leen war a jottali yoo xam ne maa ko digal yónni ko ci yéen mu bëgg ko jot mu bëgg leen ko jottali jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin ci ndigalul sëriñ bi ak kàddoom te ñu xeebu ci lool ñu fas yéene jéem a jottali bokki jullit yëpp ak bokki taalibe bi ak bokki réew mi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne moo fi Serigne Touba tey suñu borom yàggal ko fi lool te kattanal ko te may ko ak wér ba mboolem somb yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba suñu borom may ko kattan ak wér ba mottali ko kon mi ngi nuyu bokk jullit yëpp ak bokki taalibe yi ak mbokki réew mi mu seqal réew mi yëpp ci weer wi ñu tàbbi jéem nag ay kàddu yoo xam ne kàddu yu fàttali rek la ñu ko suñ borom waxee ci alxuraan fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin fa zakkir in nafaati zikra kon fàttali rek la doon ndax mboolem kàddu yi nga xam ne moom la ma yónni ngir ma jëme ko ci bokk taalibe yi nga xam ne ñoom la sañ a digal sañ leen a tere te mooy ñu yaakaar Serigne Touba waaye mu nekk nasiha nag ci mboolem umma islam yi bépp waaye jëm nag ci ñu bokkal réew mi yëpp kon sëriñ bi nee na gannaaw bu mu leen sante gërëm leen ci li weesu lépp di leen ñaanal na ngeen xam ne waxtu wu nekk mi ngi leen di fàttaliku ci ñaan ndax loolu mooy li ko fi bàyyi li ko fi bàyyi itam nekkal fi Serigne Touba te al ulama warasatul anbiya kon faaw muy digle faaw muy fàttali ndax loolu mooy li ko fi bàyyi digle gi ak fàttali gi nag ni ko Serigne Touba daa waxee rek wooteloo nañ ma woote naa ñi wuy si wàcc nañ maa ci des ñi wuy si wut wàcc naa ñoo ci des kon moom mii itam li muy wax ndigal la lu mu jëme ci ñëpp loola nag mooy adduna suñ borom ni mu koy faral di waxee moom mooy def mooy dindi lu ne nag moo xam la tax mu def ko fii ñu toll ci jamono nag dañoo toll ci jamono yi mbas moo xam ne adduna sépp la daj boo demee ci mbindi sëriñ bi am na ci xasida li mu amul wa bàyyi loolu mooy lii amaat rek mooy atum mbas yàgg na fi suñ borom dogalaat ko te moo xam lu tax mu def ko ndax suñ borom wax na ci alxuraan ne wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum kon doomu aadama lu ko dal rek na xam ne moo ko teg boppam kon nag lii nga xam ne balaa la bu suñ borom wàcce ci kaw suuf suñ borom nee na lañ ci war ñu ñëpp mooy delluwaat ci suñ borom te jéggalu ko def tawassul ci moom loola waraloon itam mu digaloon Cheikh Serigne Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mahamadou Fadil wax ko mu sant bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp képp koo xam ne mën nga ko nga wàcce ab kaamil alxuraan ngir def ko tawassul ak jéggalu tuub delloo ñëpp dellu seen borom jàng xasaay di Serigne Touba yi itam ngir jàmm mën a wàcc ci réew mi wàcc ci àdduna si ndax xasida yi kat xam ngeen ne xëju ci dara kon ci loolu Serigne bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp ndax Serigne Touba ñëpp xam na ne ab toolam moo doon alxuraan lépp lu masaan defe moom la ci jiital kon loolu na ko ñëpp fàttali ko xasaay itam yi itam dafo ak jalbu moo ci ëpp doole lépp kon loolu itam nee na ci ñëpp gën a góorgóorlu ngir suñ borom mën a wàcce mbas mii nga xam ne moo ne ci kaw suuf kon nag ci loolu nee na mi ngi ci soññ bokk taalibe yëpp di bëgg ñëpp gën a góorgóorlu daal li nga xam ne nag suñ borom moo ko santaane ndax alxuraan dafa wax ne atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum
ulil amri minkum nag nee na mooy ñim dénk adduna si loolu dafa am ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne yaar moo fi nekk abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman ak inna makkannaa lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan kon adduna dafee nekk àllaaxir na fi am ñu dénk ñu suñ borom dénk mbirum diine ji loolu moom tey kenn jiitoo ko ci am ñoo xam ne ñoom la dénk wàllu adduna gi kon nag nee na mi ngi fàttaliwaat ñëpp ñi nga xam ne ñoom la suñ borom dénk wàllu xam-xamu docteur muy ñi nga xam ne ñooy atibaa yi di ñi nga xam ne ñooy fajkat yi di docteur yi sëriñ bi liñ santaane ci li nga xam ne wér digg la gis na ne kat ñëpp a ngi ci doon góorgóorlu waaye daa dem ba ñëpp jàpp ne jeex na ba tax ñëpp bàyyi di ko loola nag musiba rek la jur kon nag nee na mi ngi santaat taalibe bi yëpp ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne ñoom santaane nañ ko ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk loolu nit ñi gën a wattandiku ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne mën naa tax jàngoro ji gën a tasaaroo ndax li xew kat ñëpp gis nañ ko te suñ borom moo wax ci alxuraan ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun te mu fassiroo ne ni ñu koy firee dañuy wax ne ahlu zikri bu dee ci wàllu xam-xam mooy médecin yi kon sëriñ bi neen na leen ci ñëpp diglu ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñ borom jagle loolu tey ñu xam ne suñ borom li tax mu wàcc leen fi ci kaw suuf looloo tax ndax yonente yàlla Moussa wére dina romb ak ñax ga wax ko ne ko boo ma naanee wér mu dem sukk fa mu doon sukkaat suñ borom ñu tegtal ko ñax ga mu dem naan ko wér di ga gën a yokkuwaat mu dellusiwaat sukkaat ci kanamu boromam suñ borom xamal ko ndax docteur am na ci dëkk bi kon loolu suñ borom da ci doon jàngale kon nag ñun suñ lépp dañ ko dénk Sëriñ Tuubaa yaakaar ko àddina ak àllaaxira mu dox suñ diggee lépp itam te xam ne itam mboolem lu mat a fàggoo ni ko sëriñ bi di waxee sëriñ bi fàggu na ko te bàyyiwul dara kon loolu li weesu rek wane na ko ndax màggal gi ñëpp ku ne amoon na ci tiitaange ñëpp am ci jaaxle waaye gis ngeen li ci suñu borom def ndax Sëriñ Tuubaa kat suñu borom far na ko ci lépp màggal gi ñëw na lañ ci doon tiit yàlla def na dara amu ci te sëriñ bi waxoon na ne na ci seenum xel dal ba mu ko waxee it neewoon na nag loolu mbirum sëriñ bi la mbirum sëriñ bi nag mbirum biir la kon du lu ñuy foyee kafe nañ ko bàyyi ak sëriñ bi sëriñ bi nag jëfandikoo na ci am ci war a jëfandikoo kon loolu doy nañu sëkk positif kon sëriñ bi nee na mi ngi soññi taalibe bi yëpp te xam ne lii kat moom li ko war mooy sant leen ak digal leen di ko jeexale rek sëriñ Souhaïbou bu Mbacké dafa am kenn ci mag ñi da ko waxoon ne ko man de Mbacké dama amul jaaxle ndax damaa gisoon suñu waaja de bañoon na docteur lool mësta nangu docteur te yéen ma gis ngeen bëgg docteur lool sëriñ Souhaïbou bu ne ko kooku de daa bokkutu ñun ndax koo xam ne bu ma saan jàkkaarloo nit da koy wax na ko jàngoro bàyyil diw mu dem ndegam mënuñ loola nag kon nañ ko doyloo te dénk ko suñ lépp te jéem a dem ci docteur yi di ko digal nit ñi moo tax njabootam gépp ku ma saan wér di seeru njaboot ba leen laa ñaanal dañ la yabal ci njaboot ci docteur yi ba noppi doo ci jëfandikoo lañ ci jëfandikoo tàggat la ak moom ndax Sëriñ Tuubaa loolu lim ci def kenn xamul lu mu doon peste ba am na koo xam ne ñëw na ci njaarim sëriñ bi tàggal ko peste ba te peste xam nga ne ku mas a jege rek kooku day faatu waaye ba mu jubee sëriñ bi kooku da ko wax te ñëpp xam nañu ko mën damaa tudd turam kooku da ko wax ne ko bul accès na damaa peste sëriñ bi jël loxoom teg ko ci dënam tàggal ko peste ba ci kanamu ñëpp muy ku ñëpp xam bi mu faatoo yàggut kon sëriñ bi mën naa tàggal nit ak jàngoro di ko jeexale rek la sëñ Bay Babacar Jaxate waxoon di ko defaat ci suñ digg sëriñ bi ndax moo fi nekk Sëriñ Tuubaa te Cheikh Ibrahima Faty daana wax ne képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa suñu borom dana ko rus kon nag la sëñ Bay Jaxate waxoon rek laay waxaat ci tuuru taalibe bi yëpp di ko wax sëriñ bi waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee bu ab sàmm ne cellu jur gépp jeex bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon ba ñuy dëddu kër bàyyi kii ndey di ñëw wutu mucc a tax mbaa kon li ñu wut si kon ba sëriñ bi xëy rek xam le ne suñ borom xamal ne ma yàlla mi fi àccoon jàngoro jeexal na ko kon nag na suñu xel dal xam na bu suñ bi yëkkatee kàddoom boo ko xelam xalaatee rek suñ borom mën na ko fay jeexal
waaye nag nee na mi ngi soññaat taalibe bi yëpp di soññaat bokk jullit yëpp ñu gën a góorgóorlu gën a fagaru gën a wattandikuwaat li nga xam ne digle nañ koy ñëpp ànd ci ñoom suñ kéemtalaay kattan bu ñu ko defee rek ci la ndimbal lay gën a gaawee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.